tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kookee di Barthélémy Dias daal dinañuy tàmbalee procédure de destitution ngir jëlee ko ci mairie ba ca Dakar li ni mel nag du état bu Sénégal moom moo ko daal di amal waaye loolee moo ngi bàyyeekoo ci waa askanu Dakar procédure de destitution bu ñuy amal te ñu tàmbale ko tey moo ngi bàyyeekoo ci kiñ dippee Beyna Gueye dëkk ci ville Dakar waaye tamit bokku quartier moom a kookee di Barthélémy Dias ci Sacré-Cœur Mermoz kookee di Beyna Gueye nag ay conseil juridique am ñoom ñoo ko daal di xelal que ne bu sukkandikoo ci article 277 bu code des collectivités territoriales buy wax que ne bépp élus locaux bu nekkee ci mairie bu fekkee ne dafa am akub condamnation définitive kookee boo déposé recours biir préfecture dañ koy daal di révoquer li ni mel nag moom moo sabab kookee di Beyna Gueye daal di dugal akub recours biir préfecture ba nekk ca Dakar te loolee tamit moom moo sabab préfet ba nekk ca Dakar te muy uyoo ci turu Chérif Mohamed Blondin Ndiaye daal di déclencher procédure ngir ñu daal di destituer kookee di Barthélémy Dias ci titre maire bu mu amoon foofee ca mairie ba ca Dakar li ni mel nag daal di nay sabab tey kookee di Barthélémy Dias ñu daal di koy jëlee ci mairie bi en tant que conseiller municipal donc ci waxtu bi ñuy wax nii kookee di Barthélémy Dias nekk tout conseiller municipal ci mairie ba ca Dakar te procédure bi buñ ko wóyalee kookee di président Bassirou Diomaye Faye di président wu kullu sénégalais moom mooy jël akub décret présidentiel daal di révoquer définitivement mandat wu kookee di Barthélémy Dias bu ko defee kookee di Barthélémy Dias dootul nekkati maire ca ville ba ca Dakar donc kookee di Barthélémy Dias mën nañoo wax que ne ay waxtu wala ay fan moo des mu daal di jugee ci mairie ba ca Dakar dootu fa nekkati lenn ginnaaw li ni mel kookee di président Bassirou Diomaye Faye di président wu kullu sénégalais ci diggee yim daan amal ginnaaw ba mu fi amal campagne électorale ñeel élection présidentielle 2024 ñu génn bokkoon na si que ne bis buñ ko falee dina daal di wàññi bu baax train de vie de l'état kookee di président Bassirou Diomaye Faye nag daal dinay amal akub jéego bu daal di dëggu bi nga xam ne bu ko amalee train de vie de l'état dinañ ko daal di wàññi bu baax a baax a baax si li ni mel ci budget de finance buñ na ma voté ñeel année 2025 kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal dinay wàññi xaalis bu bëree bëri bu waroon na ñëw foofee ci présidence maanaam ci palais de la république waaye tamit daal dinay wàññi xaalis bu bëree bëri bu waroon a dem primature maanaam petit palais waaye tamit daal dinay wàññi xaalis bu bëree bëri bu waroon a dem biir assemblée nationale si li ni mel ci budget de finance année 2024 80 milliards lañ joxoon waa présidence waaye nag kii di président Bassirou Diomaye Faye ci budget de finance bu mu na ma amal en 2025 kookee 49 milliards rek la jël daal di koy jagleel waa présidence maanaam waa palais de la république ngir ñooñee daal di koy doxee donc kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal dinay wàññi 31 milliards ci budget bi nga xam ne moom lañ dugaloon palais ci année 2024 bi ñu génn waaye tamit ci budget de finance année 2024 waa primature maanaam fu premier ministre di nekk dañ koo jagleeloon 25 milliards de francs CFA waaye ci budget de finance bu ñu jagleel année 2025 waa primature 11 milliards de francs CFA rek lañ leen daal di jagleel donc kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal dina fay yaxanal lu tolloog 14 milliards de francs CFA waaye tamit ci budget de finance 2024 assemblée nationale 20 milliards lañ ko jagleeloon waaye ci budget de finance 2025 assemblée nationale 19 milliards lañ ko daal di jagleel di ni mel di tekki que ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye tamit daal dina yaxanal foofee 1 milliard de francs CFA donc mën nañoo wax que ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye si lu mu diggee woon que ne dina daal di wàññi train de vie de l'état ginnaaw buñ ko falee président de la république moo ngi wëy di dox ci jéego yooyee ndax si lu jëm ci présidence
primature ak assemblée nationale kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal dina ciy wàññi lu tollook 46 milliards de francs CFA ci benn at. ginnaaw li ni mel kii di Ousmane Diagne di ministre de la justice ci réew mii di Sénégal daal dinay génn daal di dalal xelu sénégalais yi daal di koy jëmale si ndax justice dina tëddee njaaxaanaay waaw wala déet ci résumé kookee di président Bassirou Diomaye Faye. si li ni mel kookee di Ousmane Diagne ne bu sukkandikoo ci article 61 bu constitution ne kookee moom moo ko wax que ne moom en tant que ministre de la justice nit bu fi jalgatee yoon am na prérogative daal di fexe ñu daal di jàpp kookee daal di koy jébbal yoon. ne si loolee nag moo ngi ciy dalal xelu kullu sénégalais ne képp ku fi jalgati yoon ci régime kookee di président Macky Sall ka nga nekk ministre ka nga nekk maire ka nga nekk député ka nga nekk koo mënti doon ci réew mii di Sénégal ak nombal tànk boo mënti takk ne bu fekkee ne dangaa jalgati yoon lu leer ba am moom mooy que ne dina def lépp lu mën ngir yoonu réewu Sénégal daal di lay topp ñu daal di lay jàpp daal di lay daan yu méngoog bépp jëf boo fi mënti amal. ginnaaw li ni mel kookee di Barthélémy Dias ginnaaw bañ tàmbalee procédure de destitution daal di koy jëmale ci jëmam ngir jëlee ko ci mairie ba ca Dakar kookee tey dafa oote woon akub conférence de presse ci biir mairie ba ca Dakar waaye conférence de presse bi mu oote woon mujjut a àgg coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kookee di Barthélémy Dias ginnaaw ba mu ootee akub conférence de presse tey ginnaaw ba mu àggee ci mairie ba ca Dakar dafa fekk akub ngandam dispositif sécuritaire bu nekkoon ci bunt bi waaye nag kookee di Barthélémy Dias ginnaaw ba muy dugg ci salle pour amal conférence de presse foofee kenn waxu ko woon dara policiers yi dañ koo daal di bàyyi mu daal di dugg si biir. ginnaaw ba kookee di Barthélémy Dias duggee woon ci salle bu mu waroon a amal conférence de presse bi foofee ca mairie ba ca Dakar tàmbale woon na conférence de presse bi si di dal ak a attaqué régime bu bees bi kookee di Barthélémy Dias ne waa régime bu bees bi na leen leer que ne ci fan yi ñuy jëm ay fan yu lëndëm la dara nekk ci réewu Sénégal ndax ne régime bu bees bi dañoo nekk si di ko jaay doole ba noppi namu ko daal di faagaagal te ne li ni mel bépp jullit du ko daal di nangu nee nag moom dogu na pour daal di xeex ak régime bu bees bi ndax ne régime bu bees bi nee na ñoom ñooy majorité ci réew mii di Sénégal te ne ñooñee namuñu ko muñal 3 ans ngir mu àggali mandaam bu mu war a am foofee ca Dakar waaye ne ñooñee dañ koo daal di bëgg a foqati par la force te ne li ni mel du ko daal di seetaan tey du ko daal di seetaan suba. kookee di Barthélémy Dias nag avant muy daaneel kàddoom yooyee la waa police nationale yu nekkoon ci buntu salle bi daal di dugg si daal di koy xamal que ne amul droit daal di dugg ci mairie bi noonee lañ mujjee daal di tas conférence de presse bi nga xam ne kookee di Barthélémy Dias moo ngi ko doon amal ci biir mairie ba ca Dakar ndax kookee dañ ko mujjee forcé mu daal di génn ci salle bi. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.